واجلب لمن يقرأ خير مراد واسلك يا رب الورى خير مراد Mourad TV baatu ndigal bi jëmmal jubal leeral ak ñoŋal. auzu billaahi mina seytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim alhamdulillaahi rabbil aalamiin ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci yonante bi salallaahu alayhi wa sallam sant suñu ñaari waajur sant Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Mustafaa jalaw la ko maam Seer Waay Fall Lamp Fall Baay Mouridina émission bi nga xam ne dañ koy def ci diiru weeru koor gi yëpp rek mu doon émission bi nga xam mooy ndogali tey nag ndogali ñu seet si njabootu suñu Cheikh Mbaye Yaram di ko ñaanal bu baax rek suñu borom yokk leeram moom suñu Cheikh Mbaye Yaram waaye nag fekk fi ay xalifaam ak njaboot gi ñaanal bu baax rek suñu Muntaxa Mbàkke xalifa général des mourides suñu borom guddal fanam te wéral cëram waaye noonu lañ koy ñaanal jàmbaaram jóg tedd ji muy Serigne Amdi Khady di ko ñaanal suñu borom guddal fanam te wéral cëram xalifa général de Baye Fall kon mbokki internet yi mbokki rajo Touba Fall FM Mourad TV ci kanam tuuti dina dugg ci kër gi seq ak waxtaan yu yaatu njabootu suñu Cheikh Mbaye Yaram waaye tamit duñ fàtte ñi nga xam ne tamit ñoo nekk ci waañ wi di préparer ndogali fii ci rajo Touba Fall FM 105.5 studio Mourad ak Mourad TV. jërëjëf mbokki internet yi ni ñu leen ko waxee woon sànq rek ñu ngi fii ci kër Serigne Cheikh Mbaye Yaram Serigne Cheikh Mbaye Yaram ku ko wax rek wax maam Cheikh Waay Fall Lamp Baay Mouridina émission ndogali di am chaque jour diiru weeru koor wi 22h ba 22h30 di am ci rajo Touba Fall FM ak Mourad TV ak ci biir réew tamit ak ci bitim réew ndokkeel bu baax a baax mboolem suñu mbokki internet yi nga xam ni chaque jour saa su ne fii la ñuy xamee li nga xam ne mooy ndogal maam Cheikh Waay Fall di amee fii ci diwaanu Baye Fall gi kër maam Cheikh Waay Fall ak mboolem cheikh si nga xam ne ñooy joxe bu baax ndigal li Baye Cheikh ginnaaw bi la nuyoo bu baax rek ziar la rajo Touba Fall FM ak Mourad TV fekk leen fii ci kër sëñ Cheikh Mbaye Yaram. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli waaw mu mel ni kon yéen waa Touba Fall yéen a fi ñëw maanaam ban question moo leen fi indi cosaanal kër gi waaw cosaanal kër gi nag am na luñ ci xam ndax ci kër gi la ñu juddoo kër gi góor gu ñuy wax Serigne Yaram Mbaye moo ko sos di mbokkum Cheikh Ibrahima Fall di doom ci Cheikh Ibrahima Fall am na nag ñuy wax sax naan jarbaatub Cheikh Ibrahima waaye xaj na ñooña dañoo xaw a juum du jarbaatub Cheikh Ibrahima doomi Cheikh Ibrahima la soxna su ñuy wax Kombay moo waree gëti yaaram sama kër maam wàcce njare waqi jur fa ñaari doom yu góor ñuy wax Kombay bëgguma Kombay binta bëgguma di wax Kombay Mbaalo Njaay moom Kombay say Mbaalo Njaay Kombay Mbaalo Njaay moom Kombay say Mbaalo Njaay mooy maam Seynabu Njaay moo jur maam Cheikh Ibrahima Fall ak maam Saliou Fall Kombay fee bëgguma Kombay binta bëgguma binta Njaay bëgguma moo jur ali jur yaaram loolu moo boole Yaram ak Cheikh Ibrahima ci njëlbéen ga kon binta Njaay mi nga xam ne moo jur ali ak maam Seynabu Njaay mii jur Cheikh Ibrahima seen ñaari baay yaa bokk ndey ak baay bëgguma ak Mbaalo lañ koo mbayee seen ndey loolu mu njëkk a boole Cheikh Ibrahima ak sëñ Yaram kon nga xam ne sëñ Yaram bu wëlbatikoo ni ali mi ko jur baay bu gisee Ibra Fall baay la koy wax ndax ñaar ñooñu seen ñaari ndey yaa bokk lépp kon Cheikh Ibrahima baay la ci sëñ Yaram yàlla baaxee ko nag moom sëñ Yaram mu wëlbatiku takk ndiggam topp Cheikh Ibrahima Fall muritu ko ba mu wàcce ko mu demal ko guerre 14-18 ñibbisi moo ko booleeg bàyyub gaay yi bañ jur leen ci kër gi lii mooy cosaanal kër gi kii nii soxna Ndey Mbaye Yaram la tudd sëñ Yaram Mbaye baayam maa ngi moom a bokk ndey ak baay kii soxna Rahmatulahi Mbaye la tudd caatum maam Cheikh Ibrahima Fall mooy waajuram bu jigéen ñu di ko wax maam Oumy Fall mooy waajuru soxna si toog Cheikh Ibrahima jëloon sama yaay jooji jox ko saa baay waaw ni ko kii sëb cere ci kër gi moom waajuram bu jigéen moom itam muy sunu kilifa ci bépp boor noo bokk sëñ Yaram muy sunu jëwriñ ci Cheikh Ibrahima moom mii
waaw lii daal mooy cosaanal kër gi. sëñ Yaaram moomu bi mu fi nekkee 1951 la nelaw bàyyil nu fi sunu benn xalifa bu ñuy wax Serigne Cheikh Mbaye Yaaram moo fi nekk ba defe naa 2021 wala 2022 ci lay nelaw doon jàmbaar joo nga xamante ni bi moom fu kër gi egg si moom la ndaxte képp ku ñu sàmmloo boo dee def nag boo sàmmee manqué aw bay wala nga sàmmee manqué aw nag bu sàmm bay mujj sàmm si bu dikkee du fi fekk gétt te bàyyi na fi gétt gu ñu sàmm kon loolu noo ngi koy gërëm moom it te di ko ñaanal yàlla mi nga xamante ni bi moo ko booleeg sëñ Yaaram ba mu jiite leen ko yoon wii sa borom boole ko yool boobu bépp ak barke maamam Cheikh Ibra waaw kii ci sa ginnaaw nii sëñ Mor Talla mii mooy di xalifaam moom la fi bàyyi mu ànd ak rakkam man mii ci sama bopp Cheikh Mbaye Yaaram laa tudd am naa mag mooy xalifab kër gi fi mu ne mooy xalifab sëñ Yaaram Mbaye Cheikh Assou Mbacké Sarr lañ koy wax xam naa ci kanam moom it dina ñëw waaye ñëwagul bu egg si woon dugg tey ji fii ma toog du ma fi toog waaw ñoom ñi itam buñ doon aw góor a fii ma toog du ma fi toog man maay caat ginnaaw ba moom mii mooy caat mu jigéen mi waaw lii daal mooy cosaanal kër gi ñu bëgg fee nekkee itam na fi sëñ Yaaram Mbaye nekke woon na fi sëñ Cheikh Mbaye Yaaram jàmbaaram ja nekke woon goneem yii nun ñii leen mag di seeni waajur ci yoon woowu rek lañ leen di teg wàccaguñ ko itam ñu di leen di ñaanal ci barke bi ñaari gaay yooyu ñu passé ak Cheikh Ibrahima mesañ ci kër gi sama borom may leen dëgër lay lu dëgër waaw loolu lañ leen di ñaanal ñii da ñooy seeni bàjjan nuy nooy seeni baay waaw soxna Rahmatu mi àgg ci soxna Ndeye Mbaye Yaaram mi ñoom it dalili kër gi lañ ñu wax ci ba tey ñu ngi ziar bu baax a baax soxna Ramatoulaye Mbaye ñu koy ziar bu baax di leen dokkeel bu baax kon xam naa ne papa bàyyeegul la taxawaayu rafet yi nga xam ne sëñ Yaaram Mbaye amoon na ko ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall. waaw taxawaay yi day moom day doon loo xamante ni bii lépp luñ la ci wax lu ñuy dégg lay doon ak luy firnde ba yaakaar naa ne ba ci sama portable bii ma yor nii rek mën naa ci jële ay taxawaay yu ma la wax yoo nga xamante ni bii mag ñii fi nekk it nangul nañ ko ndax sëñ Yaaram moom dañ lay wax sax fi mu ne yoonu Cheikh Ibra ku ci waxtaan lu war a mat 20 minutes te tuddoo sëñ Yaaram boobu ñun la ngay wax xamoo ko ndaxte moom bi muy ànd ak moom jafe na te bi mu tàggoog moom bi Cheikh Ibra tàggoog moom moo ko fi bàyyi nga xam ne kon Yaaram jógewu fi bàyyi fi Cheikh Ibra ko fi bàyyi kon nga xam ni dugg ga jafe woon na génn gi itam lépp ci loxaam la te xam naa ni mag ña ko fa njëkk néew na lool ginnaaw mbokk gi liggéeyam siiw na taxawaay bi itam fépp ku mus a gis Cheikh Ibra ku ko fa mus a gis ci Serigne Touba boo gisee Cheikh Ibra Yaaram a ngi ci ginnaaw. ma ne koor gi bi ko sëñ Touba di jox maam Cheikh Ibrahima Fall daa man moo maam Cheikh Ibrahima Fall ñoo àndoon moom sëñ Yaaram. fi itam mag ñi wax nañ ne bii nga xamante ni bii benn ngoon jot na Cheikh Ibra ànd na ak Serigne Yaaram ñu ñëw fi Serigne Touba bi ñu ñëwee fi Serigne Touba toog mag ñi wax nañ ni sëñ Yaaram moom fépp fa nga xam ne Cheikh Ibra jub na ci Serigne Touba dootu gis dootu dégg day tëdd umre sëñ Yaaram moom mooy toog lépp loo nga xamante ni bii Serigne Touba wax na ko bu ñu génnee moo koy wax Cheikh Ibra ñu fa toogee sëñ bi wax li muy wax lépp wax ko ni ko am na gan gu fi war a ñëw bëgg naa ko ma ko teertul bëgg naa ko ma ko ganaleel te buy ñibbi buy demit nañ ko gunge loolu yi ba mu ko waxee wax jataay ba tas ñu jóg Cheikh Ibra jiitu sëñ Yaaram topp ci ginnaawam ñuy dem ñu génnee mu ne ko asaay doom Yaaram mu ne ko Fall mu ne ko ku baax ki lu mu wax mu ne ko nee na day dafa am gan guy ñëw goo xam ne gii bëgg na ko teertul bëgg na ko ganaleel ko dalal ganale ko te buy demit nañ ko gunge mu ne ko Yaaram bindal ma tànk mu bind taati daroo ak kaaf mu ne ko kon moo ëpp de mu far taati daroo gi bind taa tombe muy tànk loolu nag bu ko bindee day mel ni taat ji 20 la keef ji 20 la taat gi
juróom-ñeent mu ne ko loolu day weeru koor wi de la ñuy wax nee na suba weer wi dana feeñ nanu ko teertu togg ci ay ndogu te buy dem nañ ko gunge weeru koor gi waaw loolu yi fa la toggi ndogu yi tàmbalee kon mu bir la ni leen digal la lu wéy loo xamante ni bi ba ko ku baax ki joxe mu dugg ci noppam ku baax lañ ko sotti mu sottiwaat ko ci noppam ku baax waaw loolu ma def na ko cee wax. xam naa ñu lay sëñ Yaaram ak Cheikh Ibra moom comme sëñ Touba ak Cheikh Ibra Cheikh Ibra ci biir sëñ Touba sëñ Yaaram ci biir Cheikh Ibra waaw noonu bu dee ci bokk deret ji benn la bu dee jëf ji itam ñëwuñu ci kenn ndax lii nuy wax nii ci rajo lañ koy wax xam naa télé yi danañ ko tasaare waaye képp koo xamante ni bi bàyyam mos naa sukk jébbalu ci Cheikh Ibra te sa bàyyi mënoon sëñ Yaaram déwyee naa la na nga ñëw fii nii sama bàyyam mënoon sëñ Yaaram loolu doo ko dégg mukk waaw. kon sëñ bi ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm ak rajo Touba Fall FM ak Mourad TV. baax na nu it noo ngi leen di ñaanal bu baax a baax di ñaanal sunu kilifa ga moom dëkk ba muy sëñ Cheikh Ndigal Fall di ko ñaanal sa borom may ko fan wu gudd fa mu teg tànk ba gën a dëgër bu baax a baax waaw xarit la doom la sëriñ la noo ngi koy ñaanal bu baax a baax ci barke bu waajuram yi waaw. waaye jërëjëf mbokk yi nga xam ne ñooy bàyyi xel rajo Touba Fall FM Mourad TV ñëpp ñu ngi leen di ziar waat baax di leen ndokkeel sëriñ Mor Talla ginnaaw bi ñu leen nuyoo ziar la ndokkeel la bu baax a baax ci weeru tedd yi nga xam ne weeru koor ku wax koor rek wax Baye Fall waaye nag ku wax Baye Fall wax sëriñ Yaaram Mbaye wax sëñ Cheikh Mbaye Yaaram jàmbaar yu mag yooyu nga xam ne ñoo fi nekkoon doon liggéeyal yàlla waaye doon liggéeyal maam Cheikh Baye Fall yan taxawaay leen am ci bis bi bu masaana ñëw yan taxawaay lañ ci am sëñ Mor Talla. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah waa rajo Touba Fall FM ñoo ngi leen di nuyu lu bari te di leen ñaanal sunu borom gën a yokk seen taxawaay ndax lii ngeen di def mooy gën a nekk ak jotal di gën a tasaare li nga xam ne mooy li fi mag ñi defoon muy lu jëf ju baax joo xam ne di ndigal loo xam ne ni nag daa bàyyi ko ci ku mat a bàyyi ko dugg ci ñoo xamante ni si ñu mat a bàyyi lañ waaw ni la ko sëriñ bi leeral la rek noonu la ndax sëñ Yaaram Mbay moom mooy ki nga xam ne mooy sos kër gi di dalil ji noonu ko sëriñ bi waxee rek noonu la ndax mooy ki nga xam ne moo àndoon ak maam Cheikh Ibrahima Fall dem ci sëriñ Touba mu di ko jox weeru koor bi ba mu fa jógee it noonu la ko wax Yaaram mu ne ko Fall mu ne ko lu sëñ Bamba wax mu ne ko sëñ Bamba de nee na daa am gan gi ñëw bëgg ko xarul di ko teralal ba muy dem nga gunge ko lam ca teg mu ne ko ma Yaaram ñaata fan la ci weeru barawlu mu ne ko tey la ñaar fukk ak juróom-ñeent mu ne ko sëñ Bamba nee na bu ngoonee weeru koor day feeñ nee na ni toggi ndogu di ko yóbbu loolee fa la togg yi ndogu tàmbalee kon mu mel ne ki noonu ñii ni fi toog tey danoo bokk ci ñi nga xam ne ni danoo bokkoon ci ndigal lu mag la ndax koo xamante ne si tey sa waajur dafa nekk sa maam dafa ne woon jël ndigal la jox ko sa baay mu di ko doxal ba nëga ni mu won la ginnaaw mu bàyyi la ko fa kon nun danoo bokk ca ndigal la dafa mel ne nii kon nun danoo bokk ca ndigal la Serigne Touba doon joxe te moo fi nekk ba nëga ni fii nag dafa mel ne yoonu Baye Fall bi ba mu tàmbalee ñuy toggi ndogu jaar na ci ay xalifa yu bari bu masaan ñëw ci biir kër xalifa ya lañ koy toggee donge yi dañ daan dajale li nu am dem yóbbu kër sëriñ bi waaye yaatal gii nag bi mu yegsee ci loxol sëñ Cheikh Jëmb Fall la ko yaatal daa di jox nag gëdd kër sëriñ Yaaram Mbay delloowaat sëriñ Cheikh Mbay Yaaram cin la ne ko dama bëgg ngay togg cin loolee ba mu ko tàmbalee kër sëñ Cheikh Jëmb ku ñuy wax soxna maam say Mbay Yaaram moom la joxoon cin la nga xam ne bis bu yàlla sàkk mooy féete ca waañu kër sëñ Cheikh Jëmb waaye nag li nga xam ne mooy kumte di bis bu njëkk bi ak fukkeel bi ak ñaar fukki fan yi ak benn loolu yëpp da koy togg ay ndogu ca biir këram ba muy tàmbali nag metti woon na lool ndax ci ñaari bool la tàmbalee woon waaye tey dem na ba mu fiy jóge moom daf ne woon lii saari alxuraan yi di doon
laa fas yéene togg ko ndogu muy téeméeri xar ak fukk ak ñeent yi nga xam ne mooy saari alxuraan moom la mujj a togg dem yóbbu lii nga fekk kër gi mel ko nag moo na ko fi bàyyil waaye lépp nag ci darajey sëñ Yaaram la ndax kuy wax rek na xam ne mbayeen moom bu ñuy dund rek bu ne ci sëriñ Yaaram a tax ndax moo liggéeyi woon moo ñaqi woon bàyyil na ko fi kon ñun ci darajey sëñ Yaaram rek la ñuy liggéeyal lépp luñ fiy def rek darajaam la waaye nag sëriñ Cheikh Mbaye Yaaram moom mu tudd tey dafa nekkoon jàmbaar joo xam ne dafa amutoon dara lu muy daltu ginnaaw ci liggéeyal sëriñ Touba ak ci liggéeyub Cheikh Ibra Fall du ci koor gi du ci addi yi da daan joxe addiyaam ba noppi rooñu weeru koor bi moo ko yore woon ba 2022 mu jóge fi bàyyeenu ko waaye nag nu ngi sant it dong yi nga xam ne ñoom la noon bokkal biir waañu ndax nu kër gi mel rek gannaaw yàlla ñoom seenub liggéeyee fi nekk damaa defe ne bu doon sëriñ bi képp ak mbaggam la dana xaw a sooxe waaye lépp lu ñuy nawee sëriñ bi rek donga yee kon nag nu xam ne donga yi tamit ñu pasteefu lan ànd ak ñun ci liggéey bi mu jaar ci sëriñ Cheikh Jëmb Fall jaar ci sëñ Amdi Moodu Mbenn ba yegg si ci sëriñ bi tey noo ngi koy ñaan nag Fall Yaaram mu yàgg lool te wér ndax li olof Njaay di wax ne ku yokkut yaa wàññi waaye moom dafa nekkoon gaynde Cheikh Ibra te doona gutoon xalifa bi gaynde gi nag daa doon ko sibi fi mu ne mu yegg si nag dolli ko ba mu dëgër bu baax a baax noo ngi koy sant bu baax ndax dafa ñoo gën a yokk doole noo gën a yokk ñeme loolu yi nag ci la ñu sax nekk ci ba nëgëni te ci lañ fas yéenee sax waaw olof Njaay de day wax ne xel day fattu waaye nag liggéey boobu ma lay wax nii sunu bàjjen yeeg sunu yii toog ak sunu baay yi ñu ci dëgër lañ ndax ñooy waa kër sëñ Yaaram waaye nag ay jigéen lañ waaye danoo taxawaayu góor lépp loo xam ne nii def nañ ko ci biir kër gi ñoom ñoo ko ànd moo waral seen jataay bii tey ndaxte ñoom day kii nga gis nii day sëriñ Abdou Lahad Mbacke ko yore woon kon tey mënoon naa toog biir kër sëñ Abdou Lahad doon sëñ Yaaram doon fab seex ñu di ko fa fekk waaye bisub baayam bii nga xam ne moom lañ ko dara jaale moo tax ñuy foo leen fekk rek ñu bàyyi seen soxla yëpp ñëw ànd ko ak ñun nag seeni doom lañ waaye nii nu àndeek nun noonu lañ àndee woon ak sunu kilifa gi fi jóge di ci def guddi ak bëccëg di def liñ mën ak lu ñu mënul mooy seen jataay bii tey di ñu gunge kon nag ñu ngi leen di ñaanal ñoom it seen jataay bi yàgg lool ñu yàgg fi lool ñu yàgg ko ànd ak ñun di ko yàgg liggéey jërëjëf loolu rek laa ci bëggoon a doon sax. jërëjëf Mourtala Sow Sa Touba jërëjëf ñi nga xam ñooy bàyyi xel rajo Touba Fall FM 105.5 waaye jërëjëf ñi nga xam tim ñooy bàyyi xel Mourad TV bi réew ak bitim réew ñu ngi fii ci kër sëñ Yaaram Mbaye di ñaan bu baax rek suñu Yaaram Mbaye mi nga xam ne moo ànd ak maam Seer Waay Fall ba laax ngërëm suñu borom yokk seen i leer yaata seen i xéewal ziare suñu yaay ji yaay soxna jiite nga xam ne bi ñëwee ci kër gi am nañ ci buntu moo ñu nuyool ak sëñ bi xam tamit li ñu fi indi ñu ngi koy nuyu bu baax rek di ko ziar di ko ñaanal ndam ak sutura kon Baye Yaaram Diop ginnaaw bi ñu la nuyoo bu baax rek ziar la rajo Touba Fall FM 105.5 ak Mourad TV. di leen sant bu baax a baax di leen gërëm it ci teewaay bi nga xam ne teew ngeen ko fii ci bis bi nga xam ne maanaam sëñ Touba moo ko joxoon Cheikh Fall muy toggi ndogu ñu di ko def at mu jot ñu tàmbali woon ko nag ci jamonoy sëñ Cheikh Jëmm ci kër gi kër sëñ Yaaram Mbaye gi ba suñ jon yàllay tey ba suñu xalifa bii ñu fi dëddu di sëñ Cheikh Mbaye Yaaram di ñaan sama borom yokk ay leeram te taxañ ci barkeel di ñaanal it sëriñ Cheikh Mbaye Yaaram mi nga xam ne moo ko fi wuutu tooga fi toogaay jotaayub sëriñ Yaaram Mbaye moom ñu di ko ñaanal sama borom gën a guddal aw fanam doole wér a cër yu baax a baax ak xalifa sëriñ Cheikh Mbaye Yaaram bii fi du tamit di leen sant yéen waa rajo bi nga xam ne di fi yéen a fi teew tamit di sant mbooloo mi nga xam ne ñoo fi teew ci liggéey bi nga xam ne ñoo ngi koy liggéeyal Serigne Touba di ko liggéeyal Maam Cheikh Fall ci ndigalal Serigne Touba di leen ci sant bu baax di leen ci gërëmin nag da di nag liggéey bi moom ñëw ngeen fi teew ngeen fi gis ngeen ni liggéey bi doxee diiru ba weeru koor wi teroog nëgëni si liggéey bi nii lañ koy liggéeyee sak kumte ndax ci bis bu njëkk bi nii lañ ko liggéeyee buñ wooree fukki faneel baak benn nii lañ fiy dajee tamit liggéey ko
tey ji lañ woor ñaar fukki fan ak benn moom lañ fi daje tamit di ko liggéey ba bisub Korite kon liggéey bi moom moo ngi nii ñun ñëpp ñoo ci bokk yem jëf jël la nag lu waay jëf yaa ko moom ku ma seetaan moom ma ñeetaan rek kon nag ñoo ngi sant ñi nga xam ne maanaam ñoo fi dajale seen i addiya ci ndigalal Serigne Mortala Mbay mi xalifab Serigne Cheikh Mbay Yaaram ak ci ndigalal Serigne Cheikh Mbay Yaaram moom Serigne Yaaram Mbay mi xalifab Serigne Yaaram Mbay ñoo ngi sant bu baax nag di leen gërëm te yéen waa rajo bi nga xam ne yéen fi teewit di topp liggéey bi muy Touba Fall di sant bu baax yéen tamit seen rajo bi yàlla suñu borom gën koo yokko ba mu dem daj fe kap ci àdduna bépp barki maam Cheikh Fall ñoo ngi jéggalu bu baax. bëggoon nañoo xam tamit li nga xam mooy waxtu wi waxtu wan ngeen mu mën a jukk ngir togg li nga xam ne mooy xéwal yi. waaw ñun nag bu yàlla dogalee ñu dajee fii comme bisu kumte buñ defee yëfi njaayeen yi ci guddi gi ba noppi rek xam naa gën gaa guddi moom minuit ñu tàmbali ko ba suñ jonn yàlla tey soxna yeeg góor ñeeg gone yeeg mag ñi ñëpp boobu ba fi ñuy wax ak yéen ci lii lañ nekk noppalu wuñ ci benn yoon kon nag wax dëgg yàlla ñoo ngi sant ñëpp soxna yi nga xam ne maanaam ñoo fi fanaan ak góor ñi nga xam ne ñoo fi fanaan ñoo ngi leen di sant bu baax ndax xam nga liggéey bi dafa doonul liggéey bu ndaw doonu tamit loo xam ne lu yomb la it mu ne su ko defar ci ay ñaari waxtu ak ñetti waxtu diirub man daal mën naa ne la moom ci benn waxtu ba 1h du matin ba nëgëni si ñoo ngi ci liggéey bi te noppeegu ñun nag waaw. asalaamaaleykum. yéen waa rajo Touba Fall ñoo ngi nuyu di leen ziar di ko tàmbalee sama turu Soxna Awa Touba ak Motula Sow ñu ngi leen sant di leen jaajëfal ci taxawaay bi ngeen taxaw ak teew gi ngeen fi teew di ñaanal borom rajo bi nag sëñ Cheikh Ndigal Fall yàlla na yàlla guddal aw fanam yokk ay cëram di sant nag mboolem taalibe boo xamante ni rek ba yi fi tàmbalee ba nekk si yaa ngi fi di jaajëfal ñëpp nag ci coono yeeg alal gi ci dugal ak yéen a jéeg lépp rek ñoo leen sant leen jaajëfal bu baax a baax a baax di ñaan duñ mën ren bu déwénee ñu mën lu ko ëpp. soxna yi yan taxawaay lañ am ci waañu. taxawaay yu mat sëkk nag ndax di lu ba weer ko tàmbalee léegi si nii am na ñoo xam ne heure bu ñu xëyee seen i kër ñoo ngi passé ñëw bàyyi suñu njaboot bu ñu yendoo ba timis ñu doog a ñibbi am ñoo xam ne dañoo bàyyi seen i kër tëj ko carrément ñëw toog ci waañ wi di togg xéewal yi bu dee kumte bu dul kumte ñu féete fi bu dee kumte nag moom na ne depuis démb ba ni gën si soxna yëpp a ngi fi jàpp ci xéewal yi pour bëgg mu gën a baax rek. ndog yi nan lañ koy toggee. ñu koy toggee mooy bu defaree ndawal gi ba noppi ñu musal ko comme ni ko suñu am di xat yi bëggee buñ ko musalee ba noppi saaf ko ba moo ki diwlin ji léegi teg ko ci booy lakk ko mariner ko lakkaat ko léegi amut nag pomme de terre amul dara tuuti soble rek la am ak nen yi nii noonu daal lañ koy toggee moom waaw. am na mos xorom wala. de amul mos xorom moom amul mos xorom amul dara lépp daal yéen koy tollale rek tey nag macha allah gis nga liggéey bi lépp ay aw yoon soxna yi daal jàmbaar dañoo ne ñaanal daal yàlla guddal seenu fan yokk seen kii seenu biir. am na xëccoo wala amul xëccoo ndaxte ndajam jigéen ñaare coow da ci faral di am. déedéet amul xëccoo amul coow na wax dëgg yàlla ndax kenn ko la la war xam nga ko kenn ko la la war yaa ngi te xam nga li liggéeyu sëriñ bi amul xëccoo kenn ko la la war yaa ngi te big ba léegi waaw ndax ku bàyyi sa kër ñaari fan yàlla kon boo ñëwee li liggéey waroo xëccoo da ngaa war def te yàlla tax ak jëmmi Cheikh Ibra Fall mi ngi koy defal di ñaan Cheikh Ibra mi nga xam ne moo tax ñu ko defal bis bi nag Cheikh Ibra yàlla na nangul jëf ji luñ ci yéene benn yàlla na ko fay fukk mbaa téeméeram ci bàkkeb Cheikh Ibra Fall. waa kay jërëjëf Moutala waaye jërëjëf mbokk yi nga xam ne ñooy bàyyi xel rajo Touba Fall FM Mourad TV ñi nga xam ne tamit chaque jour saa su ne dañ ñuy bàyyi xel ci ndogul maam Cheikh Ibrahima Fall di amee ci rajo Touba Fall FM 22h jàpp 22h30 22h jàpp 22h30 di amee fii ci rajo Touba Fall FM tey nag ñu seet si njabootu sëñ Yaaram Mbay fekk fi tey ab xalifaam sëñ Mor Talla Baye Cheikh ak mboolem njaboot gi nga xam ni ñooy njabootu Serigne Yaaram Mbay di ñaan yàlla Serigne Yaaram Mbay suñu borom yokk koy leeram bu baax rek yaata xewam ñi nga xam te ñoo ko fi wuutu wutaay boo xam ne wutaay bu rafet la suñu borom guddal seen i fan te wéral seen i cër kon Baye Fall ginnaaw bi la nuyoo yàlla ak taxawaayu ndog yi nga xam ne njaboot gi def nañ ko diir bi weeru koor wi sosoo ba tey. waaw salaamaaleykum soxna si ñoo ngi lay siyaare bu baax di la bëgge di rafetlu taxawaay bi bu baax ndax kenn ku ne am na fu mu dem di jëli la fa xew waaye yéen ñiy jëli waa kër Cheikh Ibra Fall seen taxawaay yal na gën a yàgg sun sang bu baax ba nag dañu woon seen maam Cheikh nee na bu ma fi jógee sama sées bii ku fi nekk bu laajee jox leen ko bu teree ba leen nee na am ku ni
nee na Cheikh Ibra Fall ni ku ni ñu ni Modou Gueye Maaro de moo ni mu ni ko Modou Gueye Maaro lu tax nga ni mu ni ko boo fi jógee ab dof toog fi nag mu ni ko lii nga laaj de bu kilifa masaan wax nga laaji nii dañuy defe ni da ngaa réew waaye yow réewoo da ngay leerlu su fi dof toogee bu sayee ba jóg faxas leen ba mu set tegal ma ko sées bi defal ma ko sama dof bu amul dinaa ko amal bu mënul dinaa ko mënal su boobaa dee leen digluy ndigalam di bàyyi ay terem na ngeen góorgóorlu nag doom ndax lii maag sëñ Bamba dañ ko fi bàyyi waaye bu nu fi jógee ay saay-saay di ñëw suñ ginnaaw su boobaa dinañ nekk ci yoon wi di ko sànni ba yàqoo fi waaye dañ fekk maag sëñ Bamba nu aj ko foo xam ne saay-saay jotiwu fa kon góorgóorlu leen doom te jàpp ci liggéey bi nun nag loola suñ jëwriñ ja sëñ Cheikh Mbaye Yaram bam nu ko waxee ba nëga ni noo nga ca loolee di góorgóorlu jàpp yoon wi foo yeewunu ko boo nu gisee nag nu sol yu nuroowul da ngay defee ni sunuy xel daa neexul waaye nun Cheikh Ibra Fall rek ci lan dof ci lan mandi ci lan naan ci lan lekk ba suur yow nag Fall noo ngi lay béggee bu baax Fall Yaram ndax ab yaay Fall boo gis Fall la sant yaag Baay Fall bii ngàndal suñu borom yal na yokk seenub liggéey gërëm seenub liggéey yokk seen taxawaay ba ngeen am garaat yu kawe ndax ku ne am na interview bu muy defi waaye fii ngeen di interview moom fii ko yor teg leen fii seen baaraam seeni yaay mooy soxna Fall jiite kii sunu yaay la ndax sëñ Mor Talla Mbay mi ko yoroon moog sëñ Cheikh Mbaye Yaram ñoo bokk sëñ Yaram Mbay Ali Binta leen jur Assa Jangay seen yaay kii nag ba mu fa jógee Serigne Cheikh Ndigal Fall da ko yor waaye boobu ba léegi yaay Fall ga mu nekkee woon teggiwu ci tànkam noo ngi koy ñaanal yal na fi yàgg te wér jiite yàgg fi loo fi gën a yàgg muy gën a neex kon yàgg fi. waa kay jërëjëf Mourtala Sow Sa Touba jërëjëf mbokki internet yi nga xam ne ñooy bàyyi xel Mourad TV waaye mbokk yi nga xam ne tamit ñooy bàyyi xel rajo Touba Fall FM 105.5 di leen doon wax ni ñu ngi woon fii ci njabootu sëñ Yaram Mbaye sëñ Yaram Mbaye nag mbokk maam Cheikh Ibrahima Fall la waaye nag mbokk moo xam ni lu sëñ Touba bu maam Cheikh Ibrahima Fall bu masaan dem ci Cheikhul Khadim sëñ Yaram Mbaye mi la daan àndal lu ko sëriñ Touba wax bu génnee danaan kat yaaram lu ku baax ki lan la wax kon nag mu doonoon taxawaay yoo xam ne sëñ Yaram Mbaye amoon na ko ci maam Cheikh Ibrahima Fall Lam Fall ba mu dina ñaanu baax rek ki ka fi njëkk a wuutu sëñ Cheikh Mbaye Yaram suñ borom yokki leeram yaata xéwalam ndaxte nag dañ ni ku yokkuut tamit dangaa wàññi waaye sëñ Cheikh Mbaye Yaram bi mu nekkee ci jataayu sëñ Yaram Mbaye yokku na kër gi waaye nag yokk na njaboot gi kenn ku ne mu teg la fa nga xam ne fa la sëñ Yaram Mbaye bu doon dund tey foofu la leen teg waaye nag sëñ Yaram Mbaye def na taxawaay yu am yoo xam ni taxawaay yoo xam ne yu am solo la di ñaanu baax rek ki nga xam moo ko fi wutu sëñ Mor Talla Mbaye ak ku ci mel ne tamit Baye Cheikh Mbaye Yaram ñoom ñëpp rek ñu ngi leen ziar bu baax di leen ndokkeel bu baax rek suñu yaa soxna jiite nga xam ni biñ ñëwee ci kër gi moo ñu teete yaatal ñu ban mën a def suñu liggéey moom tamit ñu ngi ko ci sant bu baax rek di ko ci gërëm sant bu baax a baax mboolem ñi nga xam ne tamit dañuy bàyyi xel bu baax li nga xam mooy rajo Touba Fall FM rawatina émission bi nga xam mooy émission ndogale di leen jaajëfal bu baax a baax di leen jox rendez-vous ba beneen kër ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall ci kàddu gi Awa Touba feggoo ko Mourtala Sow Sa Touba ci wàllu caméra bi sant bu baax a baax Serigne Cheikh Fall borom digal ndax lii lépp bu amee ci moom la di ñaanal yàlla suñu borom guddal fanam te wératiram mu àgg ni yoon mbàkk Seeru Xaddim mbàkk maam Cheikh Ibrahima Fall mbàkk Serigne Cheikh Fall Baye Góor wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu jërë ngeen jëf wajlu liman yaqro xayra muraad wasluku ya rabbal wara xayra maraad Mourad TV baatu ndigal bi jëmmal jubal leeral ak ñoŋal